mon jabar ma divorcé ak ñom amone dom ak ñom bayi sen yi dom abandonner sen ex jabar parce que ben lien ngeen amone muy dom yi du couche du lek du nan du mew du magal du gam du tabaski du korité du yéré du lek du dara ay nit yu bon ngeen parce que man mënuma concevoir ki nga taxé faratas yalla sunna muhammad mu lew la dom budé ben yon togal na la mbamu foutal la mbamu raxal la mbamu balé la defal la banex ba ngeen am sen dom yu bax yu juddu ci farata nga abandonner ko bayiko parce que lan dañu divorce xaru le ay r blek ba sou nan ba mandi nan sa ataya jall sa diggal tal sa clim dugul sa auto dugu guen ci conscience bu tranquille demandé wu ask que sama domi fan lañ nek mba daanu wuñu mba xifuñu mba rek ba ñu ci ay problème yina bon ta bo len boné sax seeni mbokk wara mëna bëgg sen famille bëgg sa dom ni da ngay bëgg sa dret sama jabar sama li fan la nek mba mu ngi ci jam wote dox jam li jenti sen njabot di teelen ndax ku teewu sa famille di nga tee famille ñeneen ha di ngeen tee par la force di ngeen defal par la force ñeneen di ngeen joxe dépenses fenen par force di ngeen joxe ñeneen fenen nak len di ngeen def lenen te ci sen njabot la gëna jek di defante nak bay defante suñu borom ndax yalla mom mo bind mo def lamuy def moko organiser fam ko organiser mom mo weddi lan ni sey yalla koy bind ken munta sey te sa zuru sey sey waye tafit yalla koy sabab lu ay nit yu bon ngeen nak ay nit yu bon kuy wër ko bon nak ba dajé ko abandonner daretam ci nga jur ci sa gëño bayiko ak yaayam muy du ci vie quotidien bu metti bi ci Sénégal ngay dënki ak sa dom tabaski gi kasso nit bu nek taxaw di jël joyt nan sama dom li boko amulé ñiko am ñi ngi sant Yalla waye ñiko amul ma ngi leen di ñaan ngeen tak seeni sër gor gorlu Yalla ak mëna sétane té Yalla mo mëna fay bayé lek sen jëm yi sen jabot yoy rek Yalla ñen gorgol ak metti nak ak metti nga topato sa dom ak metti sa dom wara solo genn comme yenen dom yi am sen nday ak bayé ñu ouf wara solo genn comme ñom ñu wara correct comme ñom ak metti dom jigen wëru wu ci kenn wara yow sa jabot wara len jox ñu lek bu su nan ba mandi ñu baña am ben absence bu baña xalat dara ak metti waye yeen goor ñoñu bo len baxul sen fami wara bax wara jek tok ni allo man la bajinu diw jox ma diw wala jek tok ni allo man la bayu diw jox ma diw wala jek tok ni allo man la mamu diw jox ma diw mba diw mi ngi ci jam nit da ngay bëgg sa dret bo len genn ci mbedd mi di bëgg ñeneen ñu dul seeni dret